auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke Sëriñ Tuubaa ñu sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mi tax nu tal ko di nuyu suñu mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñoo baaxoo di suivre suñu émission Teraangay Sëriñ bi tey nag incha allahu taala ñu fas yéene waxtaan ak kenn ci sëti borom Daaru Muxti mën nañu ko wax tamit sëtu Cheikh Massamba Mbacke di doom ci sëriñ Mamour Massamba sëriñ Mamour Massamba di nga mi nga xam ne moom mooy xalifa sëriñ Massamba Mbacke di sëriñ Maxtaar Mbacke ñu koy nuyu di ko jaare bu baax a baax di bàyyi sëriñ bi mu nuyoo ak mboolem téléspectateurs yi rek bu noppee ñu tàbbi ci waxtaan wi nga xam ni moom moo tax nu teew fi incha allahu taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي من طلب إخلاص صحيح ومراخاة الأدب من ينصر القلوب والسرائر دون الذي منا يكون ظاهر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد jërëjëf waa Kourel Vision ñi ngi leen di nuyu di leen sant te di leen jaajëfal ci liggéey bi nga xam ne moom ngeen di def waxtu wi xat na waaye dama ne woon lu mu xat-xat rek yéen moom liggéey bu am solo bi ngeen di def nga xam ne dañ ko jël lépp jëmale ko ci sëñ bi mu tàmbalee ci sëñ bi yam ci sëñ bi du ñàkk ñu sànni ci ay kàddu ci waxtaan ñu baax ñi ndax sëriñ Moustapha Massamba yàlla na yàlla yokk ay leeram amiin amiin daf ma daan wax ne waxtaane ñu baax ak nee na dem ci ay bis ñu baax daana wax ne suñ borom subhaanahu wa taala bis yooyu bu ñëwee dafay wàcc ay yërmande ca li ñu wax ne borom xam-xam yi ñooy ndoonal awliyaa yi wàllu yi suñ borom yi tamit awliyaa yi noonu lañ doonee warasatul anbiya kon tax na waxtaan leen day doon ay naafile lay doon waxtaane leen du nekk rek waxtaanu àddina du nekk rek waxtaan wi tax Sëriñ Tuubaa di wax ne wax ju bari day tax a bëgg àddina waaye nag waxtaani ñu baax ñi ak waxi jëf ñu baax ñi sëñ bi da koy boole ci façon naafile yi kon ñi ngi leen di sant di leen gërëm di sant mboolem ñi leen di seetaan seen téléspectateurs yi di leen wax ne ñëw leen ci kër gi ak jàmm bismillah jërëjëf sëriñ bi ñu ngi am contentement bu baax a baax ci dalal gi nga ñu dalal fii ci kër gi ñu war a waxtaanee kenn ci jàmbaar yi muy maam Thierno Ibrahima Faty Ndamal Daaru borom Daaru Muxti nga xam ni bisam moom la ñu dëkkmal di le 19 bi nga xam ni moom la ñu jëm di ay fan yu néew rek incha allahu taala ñu bëggoon tuuti rek Mbàkke nga waxtaanu ñu ci dunduk maam Thierno Ibrahima Faty Ndamal Daaru. waaw jërëjëf borom Daaru Muxti ku neex a waxtaanee la ndax borom Daaru Muxti daanaka jeexitalam yëpp jeexitali Sëriñ Tuubaa la borom Daarul Muxti rakki Sëriñ Tuubaa la muy ki nga xam ne moo doonoon loxo ndeyjooru Sëriñ Tuubaa ku nekk xam na ne Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul radiyallahu ku ne xam na ne nim meloon suñ borom zahiran wa baatinan ku ne xamoon na fi mu tolloon ak ku ne xamoon na fi mu tolloon ci lëggeel yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu bare woon xam-xam ak ni mu mate woon ne doomu aadama kon kooku kum demoon ba wóolu la ci ay mbiram nga doon loxoom nday joram mu wax ko ci wax bu leer bindu ko bàyyi ko fi ci Majmuatu Suxra bi gis naa ci lu mat fukki leetar ak ñaar yoo xam ne bu ci nekk Sëriñ Tuubaa moo ko bind borom Daarul Muxti li gën a gàtt ci yi ma lay wax rek ngir wax la seen diggante am na ci yoo xam ne buy tàmbali ndax dafa bari nu muy tàmbalee am na loo xam ne buy tàmbali da koy wax ne yow ku ñu rendi ki almahbuub fii hubbi rasul fii hubbi xaadima rasul da koy wax ne ko yow min ay loolu waxin la yenn yi da koy wax ne ko yow sama taalibe bi yenn yi ma koy wax ne ko yow mbokk mi yenn yi da koy wax ju gàtt rek da koy nuyu ba noppi daal ne ko mbirum koo kii nga may wax kat xamal ne loo ca wax rek loolu laa ca wax ca lu ma ca wax loolu la ci yàlla loolu la ci sallallahu alayhi wa sallam wax ca lu ci sallallahu alayhi wa sallam loolu la ci yàlla wax loolu lépp ngir tegtal la
jokkalante yi mu daan jokkalanteeg moom ci ay bataaxal te bataaxal bu ne bu ñëwee lam ko cay wax da koy wax ne ko mbir moomu kat wala mbirum taalibe sàngam wala mbir sàngam kat xamal ne noo xoolee ba gisee rek nu mu baaxee rek loolee laa ci wax kon kooku mooy Cheikh Ibra Faty muy koo xam ne Serigne Touba Serigne Touba moo doon léppam niñ ko xamee Serigne Mamor Anta Sali moo doon waajuram Serigne Mamor Anta Sali moomu nag balaa ngay ñëw ci borom Daarul Moxti da ngay xam mooy kan mooy borom xam-xam bi gënoon a mag Sénégal nga xam ne boo déggee moor ji fa la jógee ndax dañuy wax ne ku mokkal alquran dañ koy wax kaang ku mokk am xam-xam ñu koy wax kaang fóori danañu wax ba léegi tamit tafsir da nga dégg ñu ne tafsir Maba Jox waaye moor buñ ko waxee moor du woon tur Serigne Mamor Anta Sali Muhammad la tudd moor ji boo ko déggee titre la lu ñu lay jox la mooy koo xam ne da ngay nekk kaang nekk fóore nekk tafsir nekk muhaddis jeexal mbooleem xeeti xam-xam yi doog a am daanaka titre boobu moom rek moo ko amoon Sénégal wala moo ko fa njëkk a am kon kooku mooy sëñ Mamor Anta Sali nekkoon tamit wàlliyu suñ borom woo xam ne xut bu samaan boo xam ne kenn nattabli wu kooku mooy waajuram wu góor waajuram wu jigéen soxna Issa Diop soxna Fatou Issa Diop ma nga jóge ca kokki ku ne xam na ne kokki Maxtaar Ndumbe ma ko mel ni moom la Serigne Touba daan wax ne mooy sanku waa Kajoor ci ay jamonoom borom daaru nekk koo xam ne Serigne Touba ko jàngal Serigne bee ko jàngal muy nag ki ëppoon xam-xam ci ñi daan nekk ci Serigne bi képp koo mas a gis daanaka mu jaar ci Serigne bi mu jaar ci daaray Serigne bi borom Daarul Moxti moo ko jàngal kon loolu nga yéem ci moom li gën a yéeme ci borom Daarul Moxti mooy li mu amoon ci xam-xam ca boo ko dee xool morite gi ak gëm gi Serigne Touba tax na ba daanaka da ngay jàpp ne sax daanukat la rek bu nekk ci Serigne Touba kon loolu moo lay wane woon dayob Serigne Touba yeneen ñaar yi mu boole woon tamit mooy ni mu boole woon li Serigne Touba di wax shariatu mutahara ak xaqiqatu munawara boole shariha ju laab ju amul benn sikk sàkk waaye boole ko xaqiqa joo xam ne tamit ju leer la ju dëggal loolu moo jafe woon ci moom ndax dañ lay wax ne la borom Daarul Moxti kenn daawul dugg ci jàkkaam ci lu laab njàmbaari gi doog a ñëw ngor gi doog a ñëw ni mu daan yare taalibe yi ci liggéey képp koo mas a gis ñu ne la taalibe borom Daarul Moxti la da ngay gis pas-pas bi nekk ci moom da ngay gis diine ji nekk ci moom da ngay gis ngor gi nekk ci moom sa ñett yooyu fu mu nekkatu dara du fa diine fu mu nekkul ngor nekku fa jàmbaari nekku fa dara nekkatu fa borom Daarul Moxti nag loolu la boole woon noonu la ànde woon ak Serigne Touba ndax Serigne bi du woon ku jafee nekkal la woon ci koo xam ne jaaroo ci yoonu siraatal mustaqiim ci koo xamante ne doxewoo sunna ndax ni mu koy waxee rek man talabal wusuli li jalaali fal yaxtasim bi sunnati rasul Serigne bi loolu moo doon référence am moo di ne képp koo xam ne nee na bëgg nga àgg ci àgguwaay ba na nga dëppoo ak sunnatu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam borom Daarul Moxti noonu la meloon ñaareel ba ca tege mooy ni Serigne Touba daan jàngalee nga xam ne dafa def ay poñ ndax Serigne bi mbiram dafa leer da koo tënk ci ñett da koo tënk ci xam-xam tënk ko ci liggéey ak ci jaamu yàlla yooyu nag moom mu am nu mu ko tërale ni mu ko tërale mooy Serigne bi daf lay wax ne la mbooleem xam-xam yi gën a mag ci àddina ak xam-xam yi gën a am solo ak li gën a am solo li gën a am njariñ ci nit nee na ni bu koy wax nee na mooy tawxiid nee na mooy gëm suñ borom subhaanahu wa taala bu gëm suñ borom weesoo nee na la cay topp nee na mooy kitaabullahi téereb suñ borom bi bu téere bi jàllee nee na mooy sunnatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu sunna ji jàllee nee na mooy fiq mooy xam say tere ak xam li ñu lay tere ak say digal ca loolu mooy fiq nee na ba ca topp mooy jumtukaay yi kon yu bari yi ñuy wax ci àddina bii ngay gis di ko wax waxi arab ak waxi nàngam ak lépp sëriñ bi nee na ay jumtukaay la nee na jumtukaay yooyu lu muy jariñ ngir nee na nga mën a xam kitaabullah téere bi yàlla bi ak sunnatu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon loolu moom sëriñ bi noonu la demee tawhid mooy nga gëm yàlla joo xam ne doo ko booleeg lenn gëm yàlla ak kattan yi mu am melokaan yi mu am man-man yi mu am nga xam ne doo ko booleeg dara da ngay xam ne moom kott la moo njëkk moo mujj moo am noonu la ko sëriñ bi jàppe nga gëm ne yonente yi suñ borom subhaanahu wa taala moo leen fi wàcce nga gëm ne téere yi suñ borom moo leen fi wàcce nga gëm dogal bi ne lu am mu nëbb wala mu feeñ suñ borom subhaanahu wa taala moo xadarallah la ci doole suñ borom subhaanahu wa taala la amee nga gëm ne bis penc saaxa waxtu wa day ñëw mu set wecc loolu sëñ bi jukki ci ñaar sëriñ bi di la wax ne la
alxilmu wal xamal jawharaani di la wax ne la jëf ak xam-xam nee na ñoo ñaari gànjar yi bi mu ko waxee ba noppi nag daal ne la waaye alxilmu ak xamal ne la ñaar yëpp boo ko boolee tamit nee na du jariñ laa yan faxu maxa aklil xalaal nee na waaye ñaar yëpp nee na boo ko boolee tamit nee na du jariñ dara boo ko boolee lekk lu araam xam nga kon am na lu muy fu mu la jëme mu wax la kon ne la talabal xalaal faridatun li kulli muslim mooy la sàkkulu alal dafa sàkkulu dagan muy kas xalaal mooy dafa doon farata ci bépp jullit xam nga kon sëñ bi kon philosophie am leer na nee na la gëm nee na la xam-xam sa nee na la xam-xam ba ca gëm mooy tawxiidullah yàlla nee na la liggéey te nee na liggéey ba ca gëm mooy jaamu suñ borom nee na ba ca topp nee na mooy nga sàkk lu lew ndax nee na jaamu suñ nee na lekk lu xaram day soreel nit ki ak suñ borom. dëgg la nee na sàkk lu lew nee na day tax nga jege ak suñ borom kon sëñ bi loolu boo xoolee borom Daaru Muxti nag looloo ci doyoon waa ndax koo xam ne dañ naan la Cheikh Massamba jaar na ci sa loxo. nee na sëñ Mbàkke bu sa jaar na ci sa loxo. ne la mbooleem ñi fa yoroon xam-xam ci yow jaar nañ ci sa loxo ne la Sëriñ Tuubaa ba muy dem lam la njëkk a wax mooy Cerno demal jàngale ji. mooy Cerno xoolal nooy organiser daara ji ak ña fa nekkoon sa borom xam-xam sëñ Ahmad Dem sëñ Mbàkke Busa sëñ Mamar Anta Sali rek ni meloon ci xam-xam ak jaamu yàlla ñu jël daara jàngale teg ko ci sa loxo wax la tamit ne la day xoolal daara ji nu mu la juboo nga organiser ko noonu ñi nga xam ne dañoo toll ci parental jàng alquranul karim kitaabullah nañ ko jàng ñi ci topp wala jàng xam-xam nañ ko jàng xam-xam kon kooku xam nañ ne ku matoon nga ci xam-xam fonk gum fonkoon diine ak fonk gum fonkoon tawxid ak fonk gum fonkoon jaamu yàlla moo taxoon lépp lu Sëriñ Tuubaa daan def ci lu jëm ci mbirum Sëriñ Tuubaa mbirum boppam wala lu jëm ci këram borom Daaru Muxti moo ko doon def lu jëm ci taalibe yi lu jëm ci njaboot gi borom Daaru Muxti moo ko doon def loola nag mu ëmb ko lépp boole kook nag ñaareelu ponk bi bi ngëm geeg jaamu yàlla gi ak kennal suñ borom gi taxawee ba noppi ak dëgg gi mu boole kook nag ak liggéey bi ak njàmbaar gi ni mu ci meloon nga xam ne mbooleem ñi daan bay amul kenn koo xam ne waaru borom daaru ëppatoon sa waar cib liggéey bi doog a ñëw njàmbaare gi nag doog a ñëw ak ngor gi weesuwul mooy nekk ak sa mbokk moo xam ne fam ne la tàmbaleel ba fam ne la bàyyeel musu leen a juyoo ci saayir ak ci baatin sa loolu kenn wax ko Cheikh Ibra Faati wax ko ay mbokkam wax ko Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko mas a wax moo ko wax moom moo wax ne borom daaru Cheikh Ibra Faati borom Daaru Muxti wuuteewut ci man ci ak ndawam wuuteewut ak man ci ak magam ca loolu lu neex a xam la ndax koo xam ne moo ko yar moo ko tàggat moo ko tarbiya moo ko jàngal ba noppi moo jëlaat mission bi mu waroon def jox ko bi muy dem ci boo gisee lettre bi muy dem ci géej gi bi mu ko bàyyee Mbàkke Bari boo gisee li mu ko wax dana ko soo demee ba nawet bi jeex nga dellu Daaru Manaan ngir gën a jege mbokk yi daal ne ko waaye wala nga xool rek nu mu la jekkoo noo def rek noonu baax na ci man te loola yàgg na ci lettre yi bi ma koy toog fii defe naa motul une semaine toog di ko liir mi ngi ci mañ ma waxat suxraa bële jox ma ko Moustapha xam nga loolu dafa doy waar nga xam ne boo xoolee daanaka lu ci bari gis nga fi ko tàmbalee fii ba fii daanaka lépp ay bataaxal ma waaye lu ci bari boo gisee ànd ni mu ko koy waxee ak yéene jim ci am bu ko koy wax ak nga xam ne nu ne la ñuy waxante ci ngay xam ne seen diggante ni meloon ca Sëriñ Tuubaa la ñuy wax xam nga sëriñ bi moom gis nga lépp mi ngi ci mañ ma waxat soxlaa bi ci sëriñ bi amul lenn loo xam ne daana ko wax ca dul nekk loo xam ne li ñuy wax lu jóge ci bakkan ak luy jóge ci xalaatu boppam dafa lu mu wax loo ne rek suñu borom subhaanahu wa taala la jóge jaar ci sallallahu alayhi wa sallam kon ñetti poñ yooyu lañ lay tàmbaleel mooy borom Daaru Muxti xam-xam bi mooy ragal gi suñu borom subhaanahu wa taala dëpp geeg shariatu mutahara ak xaqiqatu munawara ak tamit nangoo liggéey gi mënoon liggéey ak njàmbaar gi nekk na ak Sëriñ Tuubaa ba daanaka dëkk boo ko xoolee mooy bokk na ci ñi ko mujj sànc ndax déggal gum déggaloon Sëriñ Tuubaa boo xoolee ñu ngi may nettali ne mu mbooleem tout tànk gu mas a gane ci këram day yónnee laaj Sëriñ Tuubaa aw tur xam nga loolu day waar la day yónnee laajte aw tur sëriñ bi jox ko ci ndigal kon kooku moo doon borom Daaru Muxti diggante borom Daaru Muxti ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi waaw diggante boobu doon diggante bu rafet bu dee diggante mag maam Cheikh Anta ku nekk xamoon nañ ko ndax njabootu sëriñ Maam Mor Anta Sali gi niñ toppante woon
dama koy tàmbalee ci borom saam muy sëriñ Momar Diarra ku nekk ci ñoom joxoon nañ ko cër boo xam ne dafa am mag may nett ne ma sëriñ Touba bu ma saa gis borom saam di ñëw day dajeeg moom ndax bañ borom saam fekk ko mu toog di wax borom saam ñeewante gi ak bëgg gi mu bëggoon sëriñ bi sëriñ bi delloo bi ginnaaw bi sëñ Momar Anta Sali dellu see jóge ci tafsir Maba Jaxu Poroxaan diggante bi mu ñëwee nekk Pataar ak yeneen dëkk yu mel noonu bu kii jotee sëñ Momar Anta Sali day dem sëñ Momar Diarra day demaat Saalum Poroxaan seet sëriñ Touba booba sëriñ bi saytu tànk la léegi nag loolu moo leen topp ñoom ñëpp ku ci nekk xalaaq yi mu amoon ak yow bu dee maam Cheikh Anta kenn waxatu ko ba ci Cheikh sax ku nekk seqoon na ak yow loo xam ne ndax ku ci nekk da nga ko doon xoolee bëtub sëriñ Touba da nga ko doon xoolee ni kii kat moom mooy jëwriñ ji sëriñ Touba joxoñ mbooleem ñoom ñëpp ci ginnaawam lañ toogoon bu dee ki nga xam ne moo ci mujj ak moom muy sëriñ Massamba dañ daan wax ne sëriñ Massamba bu masaa dugg Daarul Moxti day yëkkati ay xasida bu yëkkatee xasida ba noppi wax taalibe yi ñu buub penc mi buñ ko buubee ba noppi mu dugg foofu ci keesu borom daaru yi fi ñuy wax tey bayti bu ñëwee toog ci suuf jël tànku borom daaru yi teg ci kaw di bës ndeysaan kon ñoom ñëpp kilifa lañ ko defoon ndax Sëriñ Tuubaa moo doon seen kilifa joxoñ ko loolu ñoom ñëpp noonu lañ ko moom itam mu matal ko bu baax mu matal ko ci yërmande ji matal ko ci ñii moo leen jàngal matal ko ci ñii moo leen taxaw mataloo ko ci ñii moom la sëriñ bi yabal mu jox leen ay tur kon digganteeg ñoom diggante woon sëriñ la woon ak taalibe diggante mbokk akub nawleem diggante ñoo xam ne tamit ñoo bokk sëriñ Touba ñu koy xoole bëtub sëriñ Touba kon ginnaaw bi fi Maam Mor Anta Sali bàyyi ko kon borom Daaru Muxti lépp sëriñ Touba ko defal sëriñ Touba ko defal lépp sëriñ Touba ko defal lépp sëriñ Touba ko jàngal kon lu njëkk sëriñ Maam Mor Anta Sali di fi jógee sax borom Daarul Muxti ci loxol sëriñ Touba la ci loxol sëriñ bi la nekkoon ndax sëriñ bi tamit loolu yàlla da ko cee defal jagle gu mu deful kenn sëriñ bi dafa mel ne dafa doonoon koo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala moo ko doon waajal ngir mu nekk surga liggéeykatu sallallahu alayhi wa sallam boo xoolee njëkk na bi fi sëñ Maam Mor Anta Sali di jóge bari na ñu newoon ci daara sëñ Maam Mor Anta Sali sëriñ Touba mi ngi leen doon jàngal bari na téere yu sëriñ bi yu sëñ Maam Mor Anta yu sëriñ bi tëgg bokk na ci Mawaahibul Xuddoos muy Umul Barahin jóge ci imaam Zannusi yoo xam ne sëriñ bi bokk na ci nga xam ne sëriñ bi jot na sëñ Maam Mor Anta Sali ci jot na koo jàngale ci te daan nañ ko jàngale ci daara sëñ Maam Mor Anta Sali borom daaru ndax rawatina ci sëriñ Touba ko jàngal dégg nga la sëñ Moussa Ka di la waykat bay wax ne Bamba ko ne ba Bamba ko ne bàyyil sëriñ Touba moo ko jàngal lenn lu ëpp ci lim ko daan jàngal daana ko tëral ba mujj yàgg mag ñi nettali nañ ne mu ne ko la ci des mag baaxee na ko rakkam doon kon daanaka nga xam ne am na ci xam-xam boo xam ne da koo sol ndax loolu laa lay wax léegi bi may tàmbali ne li ma gën a yéem ci borom Daarul Muxti mooy da ngay xool rek koo xam ne ñi daan nekk koo xam ne yilif nga sëriñ Massamba ci xam-xamam dafa am lettre bu colon yi bind bi ñuy décrire bi ñuy wax ci rakki sëñ ba egg ci moom dañ ne sëñ Massamba dañ ne xam-xam bi mu yoroon presque xam-xamu malaak la loolu la tubaab bi wax ci moom bi mu egsee ci moom ci xam-xam léegi nag xoolal ki nga xam ne nag moom jaar na ci loxol borom Daaru Muxti kon borom daaru lu mu doon moom waaw kon moom lu mu doon xam nga looloo gën a yéeme ci borom Daaru Muxti Sëriñ Tuubaa am na lettre yu ñu ko bind dana ko Ceerno jàngleel xam nga Sëriñ Tuubaa ku mu dem ba kii xam-xamu borom Daaru Muxti amul luñ koy tënk xam-xamam ak tawhiidam ak ni mu doonoon sunni yu amul luñ koy loo xam ne dañ koy tëkkaleeg moom ca loolu nag da ko booleeg njàmbaar gi njaflax gi dëggu gi ngor gi ak gëm gi Sëriñ Tuubaa moo tax waykat bi doon wax naan Cernoy ka ñug diine di ruug lislaam naa la wax loolu waaw billaay moo njëkk moom mu jutte moo fi xam daam waaw noonu rek la demee ku weddi laajal naari waa daymaan ya seen gat ga jàlloon ñëw soo daan ni waaw Bamba ne maam Cerno na leen gàgganti man Seex Bamba bis penc ba lay lijjanti waaw noonu la demee noonu la xam-xam keroog la maam Cerno lijjanti naar ya tasaare maanaa ya ba tey laalul mool ya daa mel ni mooy téere ya kon maam Cerno daan na gàgganti naar ya te du laal sax téere ni mu meloon ci xam-xam ëpp na ci xam-xam amul luñ koy xam-xamam amul luñ koy tëkkaleel xam nga ñii ma la wax kun jaar ci sa loxo ak ku sëriñ bi dem ba wóor la ba ne demal jàngale ci
ak koo xam ne sëriñ bi da lay wax ne sag ndaw ak sag mag wuute woo ci ak man. kooku kon foo war a toll. waaw dégg naa bokk na ci ñi fekkoon sëñ Tuubaa Gànnaar. waaw bokkoon na ci ñi ko fekk ci lenn ci mag ñi wax nañ ko ne bokkoon na ci lu ko fekkoon ci moom. beneen tegtal ba tamit mooy. ca loolu. léeg-léeg dañ koy wax ci bi sëriñ bi dellusee. xam nga borom daaru ni mu daan doxee. daf daan def kàddu sëriñ Tuubaa gu mujj ci moom. kàddu googee lay jëfe ba geneen kàddu ñëw. ndax li ma gën a jàpp mooy bi gis na sëriñ Tuubaa bi mu jógee sax. bi mu jógee ci géej gi. tukki bi. xam nga wërëm bu yàgg boobu nga xam ne jaar na fu ne jaar na Sanosi jaar kër mag góor jaar fu ne doog a ñëw jaar Daaru Salaam doog a ñëw Daaru Moxti. damaa jàpp ne borom Daaru Moxti ñi ko mujj gis la ndax di ko xaar ndax kàddoom googee mu ko waxoon ne ko kàddoom ka. kàddoom ko mu ko waxoon ne ko xaar ma ci njaboot gi. waxoon na sax soxna Faati Isa Jóob na ko. bis boo fi bàyyi ko man maa lay taxaw. kay ceen loolu la ko wax ndax boobu dafa am lettre bu dem. coow yu bari ci lool ba ñu ci wax di ci wax ba borom daaru am ci xaal lool ñu koy wax ba mu gis ba soxna Faati Isa gis dem yeeg dikk yi. mu laaj borom Daaru Muxti mu laajandi ko ne ko lu xew lool mu ne ko man de dafa mel ne dañ ne ma. ku sama mag ju baax ji dafa jóge. fekk am na bés borom maam Faati Isa di wax ne di jàmbat xat-xati bàmmeel. Sëriñ Tuubaa ne ko soxna Faati Isa xanaa boo ma wax dugalee xanaa doo amati dara looy ragal. loolu la ko wax ba maam Faati Isa déggee nag ñuy coow tuuti. bi ko borom daaru waxee na mu demee. mu ne ko sa mag jëre lu mu wax dana ko def. sa waxoon na ma ne moo may taxaw. moo tax soxna Faati Isa daan def boobu sëriñ baa ngi ci yéen. tamxarit ba tamxarit lay ñëw ci sëriñ bi. lay ñëw ci sëriñ bu tamxarit ji xasee jàll mu demaat xam ne du bis boobu. keroog bi mu demee tubaab bi mi ngi wax ci rapport di wax ne dafa am bis mu wax ne sëriñ Tuubaa di tey ji def na loo xam ne mësuñoo gis mu def ko. mooy dem na ci armeel yi. ñaareel ba ñu ne gis nañ tamit ne jël na lu man ñaari nag wala ñetti nag. ray ko bu fekkee daal noonu lañ ko waxee defe naa daal ne ndax dafa am ñoom tànta lañ koy wax daal ndax dafa am tàntaam ju fonk ju fi jóge ñu rapport bi ñu def ñoom ci Thiène loolu lañ def waaw ci Thiène loolu lañ def ci histoire macha allah mu mel ni rek nu ko bëggee dëgg sax borom Daaru Muxti xajul ci benn émission damaa jël sax borom Daaru Muxti waaye ñenn sax ci ay sëtam seen liggéey bi ñuy liggéey ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul seen maam Thierno Ibrahima Faty xajul ci émission waaye sëriñ bi dafa mel ni sa waajuru jigéen foofu la bokk. waaw sama waajuru jigéen ak sëriñ Subayru. sëriñ Xaadim mi ngeen jógee démb. sama waajuru jigéen soxna say nga xam ne mi ngi ko tudde woon ci waa Barsàq ku ñuy wax soxna say moomu ki sëñ Tuubaa daan wax sa baay Ibra mooy sëñ Ibra Mbàkke Kajoor. mi bokk ak sëñ Abibu. waaw bokk ak sëñ Abibulaay ñoom moom lañ ko joxoon mu mel ne ku ñu joxoon wàccuwaay bu mag la ndax dangay gis ne sëñ Basiiru tudde na ko borom Daaru Muxti tudde ko. sëñ Sànnoo si tamit sëñ Siréloo tudde ko. waaw tudde ko. moom lañ ko duppee. sëñ Bass Anta Ñaŋ mii fi nekk ni tudde na ko doom joo xam ne moom la sëñ Abdou Samad imaam yi Daaru Muxti yor. mook sëñ Subayru ñoo bokk ndey ak baay. kon loolu lépp di tawfeex rek di yiw. ndax mbokk moom dafa for. ak ndax mbokk dañuy wax ne alali suñ borom la moom rek la suñ borom di laaj ëllëg. kon su la suñ borom wërsëgalee sa du njàmbaaru kenn wërsëgu suñ borom rek la. loolu nag ni ñu ko jàppee mooy dañoo jàpp ne ab yan la. yan la boo xam ne bokk fu baax day mel ne dañ laa jox lu bare bari léegi nag ngay war a fay bor boobu nag. dëgg la waaw xam nga bu dee keneen koo xam ne dara jaam dafa judd rek fekk ko fi. du loo xam ne da ngay ñëw rek toog. waaye dafa mel ne day doon loo xam ne bor la bu bari buñ la lebal. nga war a góorgóorlu nag ci sa comportement ci sa jëf ci sa lawet ci sa wayef nga mel ne sax bu nit ñi wayefee benn téeméer nga war a wayef ndax loolu dafa mel ne bor la. kon loolu ñu ngi ci soññ suñ bopp di ci soññ ñëpp. ne suñ borom sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne
bokk fu baax taw feex la tawfeex la dëgg la. waaye nag la koy àggale nag ba fa mu àgg war a jëm mooy fula ji ak góorgóorlu yi ak jàppe ko ab yan dëgg la. jàppe ko yan boo xam ne da nga am bor bu baree bari boo war a fay mooy kenn warulaa gis ci lu noonu kenn warulaa gis ci safaan ba te tim ñëpp yaa ci war a gën a lewet dëgg la. waaw jërëjëf وجازا